tey ci talaata gi ñaari fan ci weerum juin mu doonoon bis bi ndongo yi waroon def examen bac BFEM ak CFEE dellu ci l'école yi daara ji pare woon na teeru ay ndongoom lu mel ni thermoflash robinet à pédale yu ànd ak saabu liquide pour raxasu ak gel antiseptique ngir mën a fagaru ci mbas mi di coronavirus. ci loolu ñu sekk waxtaan ak proviseur bi di monsieur Mamadou Sam mu leeralal ñu ci matuwaay yi nga xam ne nguur gi jël na ko ak moom yi mu jël ci l'école am. matuwaay yëpp quand même jël nañ ko jot nañu ay masque jot nañu ay gel jot nañu ay savon liquide. ñun suñu bopp jënd nañu ay visières moom ngeen di gis nii jënd nañu ay visières ñun ñoo ko si yokk pour mën a protéger gën a mën a protéger élèves yi ak jàngalekat yi. lii état bi waxoon naan nañu jël classe yi séparé ko en groupe de 20 loolu tamit def nañu emploi temps yi emploi temps prof yi emploi temps élèves yi numéroté salle yi parce que salle bu nekk ñun dañuy jël tablement bi numéroté ko sous forme de zigzag. boo xam ne day bàyyi 1,50 m de distance entre les tables bancs donc élève bu nekk day toog sa table banc. jëloon na disposition yi commencé ci proviseur depuis presque 1 mois ñu ngi koy préparé te doon suñuy visière avant gouvernement bi di jox ay masques ak ay produits antiseptiques yu gel ak yooyu ñu jox amoon nañ suñuy visière amoon nañ yëpp. di xaar defaroon na aussi classes yi c'était les classes de 20 par 20 élèves c'était prévu classe bu ne 20 élèves ensuite emploi temps yi defoon nañu yëpp muy classe yi muy emploi temps élèves yi ak professeurs yëpp pare woon. élèves yi aussi amul kenn ku ci signalé aussi yi nekkoon ci région yi ne ñëw yow dafa yëguma ko. am na ñu ma xam ne indi nañ leen. matuwaay yu ñu jëloon ndax matoon na ngir élèves yi mën a jàng en ligne wala sax dina leer ci seeni bopp. élèves yoo xam ne jotuñu woon suivre parce que am na élèves aussi quelques élèves bariwuñu nag ñoom ils n'ont pas eu le temps de suivre ñooñu dañu doon xool comment aussi ñun lañ leen dugalee ci mbir mi pour ñoom tamit ñu suivre. beneen aspect même dañu doon Google Classroom bi comme matière philo bi moom dafa am problème parce que prof philo yi bariwul dañu prévoir woon sax def visioconférence pour compenser le déficit de professeurs c'était possible xam nga donc loolu nag il fallait que ñëpp ñëw ñu teew ñu ne voilà par rapport à ça par exemple problème philo bi dañuy proposer def visioconférence boo xam ne élève bi parfois sax du jar muy ñëw dañ koy envoyer day def suivi cours bi en ligne parce que visioconférence avantage mooy da ngay toog sa kër di def cours ak prof di la gis nga koy gis. ay établissement privé yoo xam ne am nañ doole boo xam ne mën nañu def par exemple cours en ligne yoo xam ne seen élèves yi dinañ ko mën a def seen professeur mën ko def mais ñun les seuls cours en ligne yi nga xam ne peut-être def nañ ko bu sax ay cours en ligne mais ay cours la prof yi def organisé wu def ko ak seen élèves ci groupe WhatsApp. lu mel ni élèves troisième yi ak élèves CM2 yi également seen maîtres yi def nañu organiser wu nañu créé groupe WhatsApp dugal leen ci di leen jox ay exercices di ko corriger loolu la ñuy tuddee cours en ligne du cours en ligne mais c'est en texte encadrement la daal mais pour les élèves de troisième doon nañu def ay cours joxe exercice après élèves yi corriger ko mais amul comme plateforme boo xam ne élèves yi dañ ciy dugg di jàng ñun ñu élèves def ko loolu moom jotul am. benn ci ndongo yi mu ngi ñuy xamal ni lu jafe la ci ñoom. cours en ligne yi moom loolu moom fii Sénégal moom ak ñun suñu société bi ñu nekkee moom man yaakaaruma ne moom mën na marché ndaxte am na élèves yoo xamante ni am nañ ay portable wala ay appareil yoo xamante ni mën cee connecté wu mën a eggali seen étude am ñoo xamante ni amuñu ko foofu noonu ngay xoolee looloo tax man yaakaar naa loolu moom. yaakaaruma mën naa continuer daal. waaye lu ñu mën a wax ci mbas mi mooy andi na ay gàllankoor yu bari ci wàllum jàng bi ak jàngale bi. ouverture tey ñun ñëpp gars yu bari ay enseignants yi dañuy ñëw di vérifier l'information parce que am na ñoo xam ne tardivement la ci jot il n'en revenait pas pour vous dire tout simplement que mbas bi moom vraiment buñ ne am na benn effet négatif. tey ressentir nañ ko. xam nga loolu noonu tamit je crois que la décision elle est tardive mais elle est bonne mais aussi gars yi dañoo waroon sóoraale ne situation bi waroon na mën a am je crois que ce serait mieux
ñu defoon le déplacement 15 jours avant comme ça au moins gars yi sóoraale ne gars yi dina am cas de positivité ci test yi ñuy def mais ñu bàyyi ba heure bi bu ñu ko defee nag comme on l'a su aux dernières minutes je crois que warul am problème. dañuy ànd ak ñoom ci décision boobu yaakaar ne aussi décision la bu gën parce que comme testé nañu ay enseignants gis ci ñoom corona bi dañuy jàpp ne tey bu fekkoon bàyyi woon nañu enseignants yëpp ñu ubbi tey élèves yi dem ci classe yi kon situation bi doon na gën a grave d'autant plus que d'après les informations enseignants yooyu ñu testé positif ñoom Dakar lañ jógee te comme Dakar mooy épicentre bi enseignants yi fi jóge dem ci région yëpp ak élèves yi jóge ci Dakar dem ci région yi également mën nañ jàpp ni le virus s'est propagé donc décision la boo xam ne ñi ko jël nañ décision bu baax suñ ko bàyyoon noonu mënoon nañ ko bañ a jël décision boobu parce que c'est pas une décision boo xam ne facile na pour jël ko mais heureusement que am nañ jël nañ seen responsabilité arrêté annuler reprise bi. ñu seetlu tamit ni ki daara yi nekk ci secteur privé bi ñoo ngi jooy ku ma am ndey at ku ma amul ndey daanaka dafa fës bu baax ci ñoom. mën nañoo wax ni état bi am na lu mu teg suñu loxo dimbal bi niñ ko defee au niveau des écoles publiques defee wuñ ko noonu au niveau des écoles privées parce que jot ngeen gis sax au niveau des réseaux sociaux yenn écoles yoo xam ne li ñu leen jox pratiquement fajul aajo sax kër waxtuma la ak école. établissement privé ak établissement public li ñuy def c'est la même chose ce qui veut dire que l'aide doit être la même chose c'est ça. sentiment de déception la am en premier lieu ba pare teg ci on espérait que dinañ yéeg benn palier boo xamante ne fi ñu nekkoon dinañ fa jógee quoi mais jusqu'à présent on voit que pare gu ñu yokk ci tamit ne ñoo ngi daj ay coono ngir mën a jot seen ñetti weeri payoor. mois de mars mois d'avril ba mois de mai bi di doog a dee suñu personnel enseignant mënuñu jot seen salaire du professeur yi du élémentaire am na nag loo xam ni peut-être débrouillé nañu par suñu propre moyen ba am loo xam ni jot nañ ko teg seen loxo mais loolu c'est insignifiant mais depuis le mois de mars ba léegi amul professeur boo xam ni wala enseignant boo xam ni jot nga sa salaire parce que amuñu moyen pour def ko. non loolu moom metti na trop ndaxte loolu moom dañuy impacté surtout ñun ñi nekk ci classe examen dañuy impacté négativement waaw ndax mën nañoo def année blanche wala ñu def ay année invalide affaire yooyu daal ñun daal loolu lañ ciy tiit moo tax buñ sañoon daal dañuy xoolaat affaire yi xool nañ ko organiser waatee su ko defee ñu reprendre daal cours yi. ci jàngat moo di daara yi nekk ci Sénégal bi du ñëpp ñoo matale mesure yu état bi jël te ndongo yi tamit yi nekk ci classe d'examen yi ñoo ngi ñaan état bi sàkk ci ay pexe ngir ñu mën a def seeni examen ci condition yu wóor.